daaneel Barthélémy Dias te saa yi bu ñu ko jéemee daaneel à l'occurrence le président Abdoulaye Wade tëj na ko Barth génnee mandat député ak maire commune le président Macky Sall tëj ko Barth génnee maire ville de Dakar kon yow Ousmane Sonko boo waxeelee Barthélémy Dias palais de la République dama ne mañ yu rëy ci natt yu rëy te Barth nag du tàppet ku xam doomu Jean-Paul Dias boobu xam ne du tàppet ku xam doomu Jean-Paul Dias xam ne kenn mënu koo xoqatal wax na ko dafa nàmp politique kuy sa bàyyi Barth bi Jean-Paul Dias kan moo ko mos a yeb Sénégal képp kuy mastodonte politique au Sénégal boo mosaa jub boo amee Jean-Paul Dias sa ginnaaw sa xel dal mais aujourd'hui dans l'arène politique du Sénégal képp kuy wax politique bi boo tourné daj ci Barthélémy Dias sa xel dal tey bu réew mi yëpp toogoon noppi ragal ndax dictature rampante bi bi ne di menacer journalistes yi di menacer journalistes yi di menacer chroniqueurs yi ku wax ñu jàpp tëj di menacer milliardaires yi ku njott jàpp tëj si ay yoo xam ne amul benn preuve pour ñoom ñëpp bu ñu leen tëjalee ba jeex mu def doomu Jean-Paul Dias bi dana taxaw doon sentinelle uniquement pour sauver le Sénégal te ñëpp xam nañ ne Sénégal bi mu jëm il y a qu'une seule personne capable de sauver le pays c'est Barthélémy Dias.